lii daa doon taw lii moo tax ba ji doon déedéet wax naa ko la mi def bu dul wax naa ko ñëw na Fodé dafay bàyyi wax nga liggéey garaaw fi ak làmb ñu ànd yow Baba sama fil courant bi ngeen xëcc noonu de ma fay Mansour an sa trépied waaw ay mar e jokkele ah man 100 francs laa bëgg a doon bëgguma doon dërëm 100 francs laa bëgg bëgguma doon dërëm ay ku ne ci biir rek ay dama li naa dugg gis nga téye sa loxo oui ma bi waaw non bi ay dama ta ka waxo dam ko waxo dam yewe dak eh ba li ma combat ba buntu face damay direct caméra bi nga yóbbu combat spécial moo nekk téléphone bu ndaw bi ànd sama saak moo gën a gaaw boo ko joxee day soxla moo gën a gaaw jox saak jël saak waaw
jërë ngeen jëf mi ngi noonu ndeysaan 18h21 combat spécial de la soirée mbokk yi Mbaye Tine ñu koy xool ka mu war a jàkkaarloo ki nga xamante ne mbokk yi mooy Karbala doomu Tëngéej bi coup sifflé 18h21 Mbaye Tine moo ñu wan ginnaaw Karbala moo ñu wan kanam noonu ndeysaan différence de poids yo sore na loolu waaye nag Karbala c'est un faux mec mbër la bi nga xamante ni mu toll doo jàpp ne noonu borom tan la tan daanaan la ponkal jaaxalu ko waaye nag Mbaye Tine lamb tey jii lu war a mën a am ma Fatma da su war a xar tànku tubéem pour mën ko gagner. ci défaite la jógee ci victoire. ci victoire moom ci défaite. te Karbala ponkal jaaxalu ko. combat spécial la Serigne mi ngi noonu Karbala su ma juumul ci Mbengue Mboro la jógee. Mbengue Mboro la daan waaye ki nga xam te ne moom mooy Mbaye Tine gannaaw ba mu bëree ci Petit Lo la ba mu ko Petit Lo daanee ba tey mi ngi soog a bëriwaat. ñi ngi noonu ñi ngi def to journée spéciale de la journée spéciale mu nekk mu journée bii nag Mathia Pereira moo ko waroon a bëre. moo màcc ci affaire cachet moo tax combat bi taxawul. waaye ndeysaan ñi ngi noonu Karbala moo féete à droite. Mathia ko waroon bëre tey Mbaye Tine moo koy bëre. Mbaye Tine moom moo féete à gauche. Mbaye Tine a ngi noonu. mu nekk combat bu neex. bu ñu jàppante lamba ja jeex. ndeysaan ñi ngi noonu. ñaari mbërëntaan nañu. ñi ngi noonu ndeysaan Mathia Pereira. sama xel dem na yaraax. waaye Mathia Pereira ñi ngi koy ñaanal jàmm. sama xel dem na yaraax ndeysaan. koy ñaanal wér. yal na ko yàlla saafara blessure bi tey. ndeysaan di nuyu ki nga xamante ni. mooy Amel Shop. mooy Amel Shop Papito Diouz. Papito Diouz borom Colobane. du nuyu The Shop. The Shop ñoo ngi koy nuyu. borom Malika. borom fi nga xamante ne moom mooy Thiaroy. waaye sëñ Mbacke borom toog fas yéene ñoo ngi koy nuyu. pile bu rafet bi The Shop moo ma ko jox. mais li nga sol dafa rafet yaay booy. man sañ rek laay def. maay sa doom. ndeysaan Zeus maa ngi koy nuyu bu baax a baax. waaw nuyu sëñ Mbacke borom toog fas yéene. femme lay jaay du ma ne sax homme et femme yore UNICEF lay jaay. góor mën na koo sol jigéen mën na koo sol. dina wax 25 décembre dina ma ay pile yu rafet yoo xamante ne The Shop dina ko jaayaat. kañ la may jox pile man. dinaa la boole ak moom incha allah arbitre sifflé waat na mbokk yi. arbitre sifflé na ginnaaw seen diggante. kan Mbaye Tine la ak ki nga xamante ni. mooy Orka. Mbaye Tine ak ki nga ak Karbala. Karbala bu Tëngéej. Karbala ndaanaanu bërekat la. luy xew Karbala daa bëgg a dem. day ñëw de moom Karbala. daa bëgg a dem. lambam du yàgg. waaye ndeysaan ñi ngi noonu. lan la fay fekk. moo jara ñaan moo jara laaj. Mbaye cokkaas na wala Karbala cokkaas na. waaye ndeysaan ñaari xale yaa ngi noonu. ani sa patron moo doon anniversaire. waaye mu ngi noonu. jël na ko. ndeysaan jël Mbaye Tine fu la egg ba suurul. Mbaye Tine ngay maye lan la. Mbaye Tine ni ngay bëree baaxul oh daan na ko. daan na ko lay laxe la la Karbala daan na ko. Karbala daan na Mbaye Tine. Mbaye lan nga bëree. oh fes baat la. Mbaye lan nga bëree. Mbaye di nga bëree baaxul. Mbaye lan nga bëree. Mbaye lan